A asu boy Serigne Mbaye man odi Lamine Diop wande san baha won kilote satil ngoro man sura isri ci Lamine Diop ne sax satil ngoro ndesan def jamono da def tuba la hay dom bu bo do ron sibiro tan ak boy jam jamono da def tuba la hay def mani toni da ci Philippe Ndour wa tatu len ni way bala ma nitri xamna moy way tati Lamine Diop no santil ngoro ndessane timere yaakar ri konda ay terlu ku koy melar timere and ken wala man abou sey ngoy rek adon a comme timere yaakar ma lomi boisson ra comme ken da wala may nimelo nimelo da ba min la ya bu ci fek yaakar bi ma la hayen man Omar Cissek ande nimil fam lahta gete pour pay lusi ngora jamone ndia def def joga xewey def akara xew angamba abbe manotoma ganu ju yu yena won mira da ko mam bu ande wonde comme lahti mis ko so ngori so minen lus te wote bo en dugu e bilim kilo fi bilim la halo bet la bo je fetu bedo je feto bilim je feto aka je feto je kay ngamba ya ba ha don may akay akay wote andon mi tuju fili yesa fi be kilo ndesan bu kay allegi fu tilo ngor kilo ro fay yebul yebul fay onu koy diw kon pay koy diw no fu golla ati fa la ni ñu xawte hindo yaayo abba fu pay yebul ur garon mo tuju fili yesa ma la hay dara be fay ndax timere mu jeng moy la hay dara fay pay tilo ngor dig ta ci len lolu wayi ndam jega fu jekara fa de poisi jega timiri kende joma hambari mine fi ko ge kire la lo jom ado kom timiri kende mi pay won ma tuju fili yesa ma la hay dala mi pay yay won mi pere me pe mi yere yesa ma la hay dala mi pay bas won ma pe mi yere yesa ma la hay dala mi pay ndax mi la hay dala mi pay timiri so muje ma la hay dala mi pay I'm gonna make it.
celle de toute la pianité nationale et internationale à Paris. Thank you.
ay Sadi Dien a Aïti Dien tatu len lolu Sadi Dien ndaysan Jeyzo mbey fa fo esport mbey mo fu beur xamba fu samini fo lera samere ko esport fari on dar mbey ma so mbey japp kon mbey mo bugo dafa hal ndax morte sadi dien be aydi dien be wande san mana bolala jibba